ñetteelu vidéo bi nag moo ngi ñëw ci comme bi ñu créé produit ba pare war nañu xam naka la ñuy def pour dugal suñu stock. Gis ngeen fii nga xam ne ñeenti trait moo nekk ci kaw ci sa gauche da ngay bës foofu di nga gis fii entrée de stock comme fi nga xam ne fa ngay dugalee stock nga pousse nii ba mu ñëw fi nga xam ne moom lañ def 0 nga effacé ko nga dugal stock bi nga bëgg a dugal nga def 25 par exemple da ngay bës ci OK bi nga xam ne moo nekk ci kii bi ba pare ci sa clavier nga def OK soo paree nga bësaat OK ci application bi kon da ngay gis ni stock bi dugg na comme fu mu nekk nii yaa ngi ci 25 su ñu demee ci produit di ngeen gis ne quantité bi dem na 25 kon loolu mooy ni nga xam ne noonu ngay dugalee sa stock. léegi suñu dugalee stock ba pare tamit dinañ def suñu beneen vidéo bi ñëw dinañ leen wax naka nag ngay commencer di tàmbalee jaay ci application Weebi bi waaw kon ñoo ngi leen di sant ñoo ngi ñëw suñu ñeenteel vidéo incha allah.